tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Modou Diouf di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu Bassir Fofana di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne CENTIF ki koy daal di jiite te muy Mamadou Bamba Sibi kookee dafa daal di am akub coloration politique que ne kookee ci parti bi di Pastef la daal di féete te li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne ci ay élection yu njëkk yu premier ministre bii di Ousmane Sonko njëkkoon a dem ci réewu Sénégal en 2017 dafa àndoon ak benn coalition ñu daal di koy dippee ndawu askan wi te ci coalition boobee kii di Mamadou Bamba Sibi moom moo fa nekkoon trésorier waaye tamit moom moo nekkoon ki nga xam ne moom moo toppoon ci kii di Ousmane Sonko ne li ni mel nag lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kii di Mamadou Bamba Sibi kookee ci parti bii di Pastef la daal di féetewoo te ne li ni mel moom moo sabab actuellement kookee nu muy daal di diriger kuréel gi ñu jippee CENTIF tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon ne kookee day nekk di tànn ñi nga xam ne ñoom la war a daal di topp ak ñi nga xam ne ñoom la war a daal di bàyyi ne li ni mel moom moo sabab CENTIF kenn waru cee daal di sukkandiku ne waruñoo sukkandiku ci CENTIF ngir daal di jàpp ay opposants yu daal di nekk ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba kookee di Bassir Fofana yëkkatee kàddu yooyee kii di Modou Diouf daal dina ko siy tontu kii di Modou Diouf ne lu leer ba am moom mooy que ne kullu sénégalais mën naa dem ci internet bi daal di amal ay propre vérification yu koy daal di firndeel que ne kàddu yi nga xam ne moom la kii di Bassir Fofana daal di yëkkati kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax ne boo demee ci liste coalition ndawu askan boobee kii di Bassir Fofana di wax que ne di nga fa daal di fekk turu kii di Mamadou Bamba Sibi ne en réalité kii di Mamadou Bamba Sibi figuré wul sax ci liste boobee ne li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kii di Bassir Fofana ak fausse nouvelle la daal di joxe jëmale ko ci kookee di Mamadou Bamba Sibi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal lu ëpp ci politiciens yi ñu daal di sàccee xaalis ne kuréel gii di CENTIF rek moom moo leen daal di mën a jàpp te ne liy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne politiciens yi la majeure partie bu ñuy daal di amal ay détournement jëmale ko ci xaalis boo xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ne corps de contrôle bi ñu dippee CENTIF rek moom mën a daal di jàpp li ni mel ndax ne pratique bi nga xam ne moom la politiciens yi di utiliser moom mooy que ne ñooñee ginnaaw bu ñuy signé akub contrat ngir daal di ci signé xaalis bu takkoo takku ne dañuy daal di waxtaan ak seen benn xarit boo xam ne day daal di am akub société ba noppi daal di koy xamal que ne moom ci wàllu boppam day waaj a signé akub contrat jëmale ko ci benn marché boo xam ne état bi moom moo ko fi nama daal di taxawal nee nag bu muy waxtaan ak xaritam boobee jëmale ko ci contrat boobee nga xam ne état bi da koo nama daal di taxawal ci réewu Sénégal day daal di xamal xaritam bi que ne moom daa daal di soxla ci xaalis bi nga xam ne moom lañ nama daal di signé contrat bi maanaam day daal di wax xaritam bi que ne namm na ko daal di joxal marché état boobee waaye nag en retour xaritam bi si wàllu boppam moom da koy daal di jox ci xaalis bi nga xam ne moom la ko namm daal di jébbal ci marché état bi nee nag bu ñu waxtaanee ba noppi ne politicien bi day dem daal di créer waat yeneen société yu fictif yoo xam ne société day am ci tur rek waaye du exister réellement ne si lay daal di defay akub appel d'offre bu ko defee daal di dugal société yi fictif yooyee daal di wax que ne ñooñee seeni offre maanaam proposition yi daal di amal ngir daal di exécuter marché bi que ne proposition yooyee moom moo daal di ëpp par rapport ak société bi nga xam ne au préalable moom ak politicien bi daal di nañuy waxtaan ba noppi ne bu ko defee nag bu politicien bi tànnee société boobee nga xam ne xaritam moom moo koy daal di jiite ne buñ signé contrat bi ba noppi ne xarit bi ci guddi gi lay ñëw daal di jël akub milliard wala 2 milliards wala 3 milliards daal di ko koy defal ci malit daal di ko koy jox ne xaalis boobee nag
lu leer ba am moom mooy que ne du Cour des comptes ne du OFNAC ne du beneen corps de contrôle moom moo ko mën a daal di jàpp ci réewu Sénégal waaye ne nag en retour CENTIF mi nga xam ne akub kuréel la boo xam ne dafa daal di signer ay convention ak bépp banque bi nga xam ne laataa ñu lay daal di ibbi ci réewu Sénégal da ngay daal di signer ak moom akub clause contrat si bi nga xam ne par la force boo fa gisee akum nit bu daal di yore ay milliards yoo xam ne amul pièce de justificatif da ngay daal di jël information boobee ci saa si daal di koy retransmettre waa CENTIF daal di leen di xamal que ne sa biir banque am na koo xam ne moo ngi fay déposer ay milliards waaye en réalité amul benn pièce justificatif nee nag bu banque bi amalee déclaration boobee daal di koy jëmale ci CENTIF ba noppi ne si la CENTIF di tàmbalee agir ne CENTIF musta daal di jug rek daal di autosaisiru daal di koy jëmale ci benn personnalité politique bu daal di nekk ci réewu Sénégal waaye ne CENTIF akub agence la bu neutre boo xam ne balaa moo agir rek daa fekk que ne ay banques yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñoom seen wàllu bopp ñoom ñoo ko daal di bind akum notification daal di koy xamal que ne Jean Paul Jacques wala Pierre daal dina fi dugal xaalis bu takkoo takku te xaalis boobee ginnaaw ba mu ko doon dugal ci agence bi amul benn pièce justificatif. ginnaaw li ni mel kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale di deuxième personnalité ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal waa FMI ak kullu institution internationale que ne waa régime bu bees bi dañoo daal di teg seen stratégie boo xam ne bëri ko si mbartal la boo ko waa FMI daal di si jàpp que institution internationale yi bañ see daal di jàpp loolee du daal di tekki que ne projet bi nga xam ne moom la ñuy daal di mëne dinañ ko daal di réussir par la force. si li ni mel kii di El Malick Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne position bi nga xam ne moom la waa FMI di adopté jëmale ko régime bu bees bi ne du position bu gën ndax ne waa FMI ñoo ngi layam-layami te ne régime bu bees bi langage de vérité lañ daal di amal daal di leen di xamal que ne waa régime président Macky Sall dañ fi daan amal falsification de chiffres budgétaires donc ne bu waa FMI bañee financé ba tey réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne dañuy daal di layam-layami waaye nag ne autorités yu bees yi ngir daal di jàmmaaloog FMI waaye tamit ngir daal di jàmmaaloog bépp institution internationale ne ñooñee duggoon nañ ci marché de l'UEMOA daal di fay récolter xaalis bu takkoo takku boo xam ne sax ñoom dafa daal di sut seen njort ndax ne état bi 300 milliards la soxla woon te ne ginnaaw ba mu àggee investisseurs yi daal di nañ koy lebal lu tolloog 450 milliards de francs CFA te ne xaalis boobee ñu daal di aal réewu Sénégal bor bi nga xam ne moom la ci nama daal di rembourser moom mooy gën a daal di tuuti par rapport ak bor bi nga xam ne moom la waroon a daal di rembourser bu ko FMI wala institution internationale yi abaloon xaalis boobee donc ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi ak modèle économique bu inspiré àdduna bi yépp lañ nekk di wane actuellement. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah. sant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.